bébé. ci loo nekk maa ngi nii rek. sa t-shirt rafet na de. waa gis nga t-shirt bi Ndoye moo fi jaar. est-ce que doo ma yóbbu foofu. yow t'inquiète pas si Ndoye laa la yóbbu mu defal la lu baax. lii sa t-shirt baax na. waaye gis nga. yow xam nga Ndoye. non non Ndoye moo nekk ci terrain basket ci porte bi ci ginnaaw noonu pourtant mën na kii ñoo ànd waaye da ngaa naqaree jot dama laa woo ba sonn Ndoye mu ngi yàqate xale yi. yóbbu leen ma rafet lay jaay. non t'inquiète maa la yóbbu ci Ndoye xam nga Ndoye moom macha allah yu baax rek la may génne. dama la fa yóbbu mu sàjjala lu nice foo génn ñu xool la. waa jant. yow Sall gis naa la. yow tamit jamono ji ñu toll dinaa gis boogos bu mel ni noonu di ko bàyyi muy dem. kan ngay waxal xanaa waxuma xaritu papis bi de. dama ko nopp. da nga baax de. dama ko baax de. yow boo ñëwee wàcc bees ci dëkk bii nii nga xaritoog ñun bala ngay dugg ci dara wala ngay barde ci kenn doo ñu ko wax yow de fi nga dal dara baaxu ci koo xam ne si ne doxaan rek lay def di doxaan ay ñaari copine yow gis nga Sall ba na fa mel xale bu jigéen bu nekk mu am ak yow affaire nga ne da nga ciy dugg moo xam naan daa barde benn yow tax doo wax lu baax. tey la ba dimbali ma yow dal nga foo mu fekk su may wax dëgg nga di ma lool yow xamoo dara ci dëkk bi yow xamoo sax lu fiy daw benn da nga seytaane. non franchement parlant yow mbenn relation bu rafet ngay bañ a gis. mbenn déglu ma kii am na droit bëggante bàyyi ko mu bëggante xool du ëmb bañ koy bës de. yow xala gis nga kii xaram da koy fitnaal di ko dóor di ko daggate ci mbedd mi waaye bu yooy dugg yow duggal ci ku baax ndaxte yow boo amee sax xarit da nga koy wax dëgg te boo ma waxee dëgg dama la boo ma waxee ñëw ba ci ma ne man kii laa nopp dama lay teg ci dëgg doxaankat nga tombe mais man kooku dama ko bëgg. ah da nga koo bëgg kon nii sa xol bi ni jot nga ko joxe yow jànk xanaa gisoo xale bu góor bi ni mu boowee. yéen da ngeen a tardé yéen yow gisoo de. gisoo da nga ko bëgg. dama koo bëgg ndax dama ko gis rek baax de. xoolal wax ji jarul muy bëri xale bu góor bi dama koy jël def ko sama xol. mu naan dafa baax de yow salaamaaleykum maaleykum salaam sa xol karaate bii nga yore. sama baax de moo yàgg. xam nga samay xarit ngeen ma indi leen fi yaakaar naa ndax mbenn yow su ma gisee koo xam ne man bëgg naa ko. bu baaxul ma wax la dama ma si déedéet mbenn xale bu góor bi dama ko bëgg dama ko nopp am naa si plaisir wax ko yow boogos bu mel ni noonu tamit nag dama koy bàyyi mu dem. kii xamul li xew. saytaane ngi nga doon. merci saytaane bi mooy yow gis nga kii boo ko toppee doo am copain kenn na bu ko mbaraan la fi nekkee guddeeg bëccëg su baax boobu jéem a la am bii nag bu la dox see nga ànd ak moom te nga bañ a déglu kii. yow t'inquiète kooku maa koy jël defar ko ba ku ko gis bëgg ko wala fii laa koy teg sama loxo. xanaa du maa dara tee xale bu góor bi kon baax na. waaw dëbb dëbb woon waaye yow kii du toj waaye dëbb dëbb la gi di toj na nga def waaw dëbb dëbb nama naa la mbaa yaa ngi ci jàmm waaye maa ngi si jàmm foo jógee ni waaye sama doom patron moo yónni maas maa la yónni waaw maas moomu yónni ni andi sa patron ma nga fa namu na la mais pas dëbb dëbb am na loo ma tàmbaloon dafa xoot namu barki yàlla yu ma kilifa laa nag waay am na yoo xam ne déglu ma mais dama ko tàmbal déglu ma ah am na yoo xam ne kilifa laa nag mënu ma loolu su ma ko gisee rek dama la gisee rek barki alxuraan sama xel foofu la jëm yóbbu fa rek waay barki rasul la yóbbul loolu ma saay saay de ajjam toj toj waaw pas dëbb dëbb maa dem ba Louga la dafa toj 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 maa dem ba Diourbel dafa toj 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 maa dem ba Kaolack dafa toj waaw salaamaaleykum. ça va Ina. ça va yaa ngi ci jàmm. ça va bien gën naa la gis. maa ngi fi. ça va bien ça va maman. ça va kii sama yaay la. ça va maman yaa ngi si jàmm. ça va bien. tey dañu ñëwoon pour bëgg a defar su man ak sama yaay. waa gis nga yi fi amoon rek moom fi ba léegi dañu baax yaa ma gën a xam. waaye loolu dama wóolu naa leen. wax nga ma place bi waaw ndax dégg naa tamit yu baax yi ngeen def ci réew mi moo tax ma ne ko tey nag damay jël sama 18 ans pour ñu seet si waa Zador. oh maman c'est 6 ans lañ lay delloo. waaw fii Zador lépp fi am. dañuy sagal xale sagal mag ñi sagal mbojo bojo yi. waaw yaa ma loolu gën a xam. ak si leen si biir. ok merci. waaw waaye sama kontaan na waaw sa patron sama patron waaw tay géwël da leen a battre même jabaram ja mais xam nga gàmmee la da leen a battre mais ba ñuy jënd ñoom maa leen sax xaru Tabaski mais ba ñuy jënd xaalis bi si valise lañ ko def maa leen ko puusal ñu mu jënd man sa patron damaa génn ci gàttam man lu waral lool man sa patron maa ko ba waaw lu waral lool waaw waaw dëbb lu waral lool gis nga ndawam soosu Gambien boobu waa Gambie ak mën a battre Galaxy ñoo ko doxaani ca Serekunda lekk fekki ma ko woon am na bis taw bi dàqanu ca Bakaaw fekkoon nañ moom far Gambien wu dëgër bopp
ñu ñafe ba jël xale bi indi ko fii mu sëy si waaye naka la ñëw moom la dama ko raayal taawam loolu jaaduwul. c'est dommage. maa réseau lu ma la waxee balaa. ma ba ko maa ngi doog a comprendre nag. de Sénégal ku yorul da ngay tàgg xol. waa dem li nga yorul ba tax nga tàgg xol. ma sequnu ko nag xam nga gone bu réewee day xam jëlal say daal nga def. da ngaa réew pas dem dëbal da ngaa réew ba dof. pas dem dëbal ba mënta wax ak yow. waaw lii rek ngeen di def. ku yor rek réew nga yow. barki yow réew ne dong nga tax sa façon day xëy di gën a am yow ngay xëy di gën a ñàkk. dëgg la sama fou. ngay xëy di nekk gardien rek. oui ba demal sa patron du ma visa. waaw visa. Pout gii doo fa dem. Pout boo demee Pout ma sant samay maam yi. yàgg tekkit boo demee Pout gii ma sant samay maam yi. waa léegi dem booy demal. barki rasul la. waaye kii du ba maa ngi këram fajo du ma këram benn du nga sa baay ba teg waaye kii gën a xamati ma naan ruuga boo ma waxatee li ma tot ko keroog li mu defar rafet na. fii mooy j'adore nag yu baax yooyu la ñuy def. waaw loolu moom leer na en fait maman keroog dama la ko fàtte woon wax mooy bi ma àndee sama xarit yi dem Casa pour doxantu bi ñoom daal xam lañ fa nekkee woon di wax ay waxu mbaraan tabaski bi ñëw na seen copain genre yooyu noonu. waxi mbaraan rek teg ko ci suuf bu ko sax waxatee ndax yow ñàkkloo dara ndax gis nga man mii sa yaay sa papa damaa takk fekk ma xale bu ndaw teral ma moo tax tey ñàkkuma dara te ñeewuma kenn. te nga wax sam papa mu jëndal ma cadeau man oto laa bëgg parce que maas dafa bon. mu ko waxee yóbbu ma rek day tay. nga yaa ngi koy doon maas nekk. su ma waxee maas tey nga dugg ci. yow sa papa nga faral man maas mooy sama séddoo. Memang tadi lo préparé ni pour rek. Gis nga ganaar rek laa def. Mooy da nga bëgg na quoi. Waa gis nga English ñu ko wax chicken. Chicken. Rek pour ça bu bëgg rek. Maman, est-ce que tu sais que man j'aime les chicken? Ah kon neex na kon. Chicken mbaagu. Kontaan na. Waaw wala pa boog mu ñëw ñu reer ko. Daddy. Oui. Reer bi pare na. Jali. Ñaar moom. Oh. Ini toog. Ah, papa. Ça va? Lo waay. Ça va bien? Ça va bien, machallah. Ma fille? oui papa. Ça va bien? ça va bien. yaa ngi toog. waaw maa ngi toog nii. sa anniversaire moom fàtte ma ko de. sama maman waxuloo ko. non waxuma dara. Man maa faat te wax na ma ko de. Nee na ma boole naa ak sama papa. Nee na oto la bëgg mais man wax naa ko sa papa yow sa xarit la loo bëgg loolu la lay defal. si ma fille moom sama xarit la. loo bëgg oto. papa oto laa bëgg. sa anniversaire. amul benn problème ma fille. loolu nga wax de. waaye nag bul fàtte nag li ñu waxante woon man ak yow. papa bàyyi loolu tamit fàttewuma ko. bu dul dara may xool exemple ci sama yaay. waaw loolu baax na waaw sa yaay moom ku baax la ah c'est bon dinaa wuti oto bu rafet. waaye. Papa, na baal ma. Kii oto teer na ci moom. Elle va bientôt fêter ses 18 ans. Te conduire papa demande beaucoup de maturité et de prudence. Te kii papa, elle n'a pas encore l'écran pour conduire. Teer na trop ci moom muy daw oto. waaw loolu kay sa loxo laa koy bàyyi nga jàngal ko dawal ba mu mokkal. yow kan moo la ci dugal ak sa meuf bu ñaaw bii. nga mel ni ko jige man bul wax ak man. ñoom ñaar moom fu mu dajee fuloo rek ñu jaaxal nañu. bon su ko defee après da nga koy jàngal dawal su ko defee mu gën a mokkal diggante boobu sax su ko defee arrivage boo xamante ni oto yu bees yi dina gën a ñëw mu ko tànn si bu la neex. papa kii jàngal ma seetal feneen. foo toll sama projet bi chantier yi. Au fait, tey demoon naa chantier. J'ai même rencontré l'ingénieur. Bah, il m'a fait le bilan complet de tous les chantiers. xam naa demain incha allah rabbi. Je vais te faire le rapport complet incha allah rabbi. c'est bien fan yii dama xaw a xat nag c'est que dafa am ay oto yoo xamante ni dama leen commandé woon daanaka assi nañ yooyu yëpp foofu ma sama bopp bi ma toog ma daal léegi chantier yi moom vérifié ma ko bu baax nga xooloo ma ko bu baax parce que damaa bëgg nga am sa yëfi bopp yi tamit
voilà dama bëgg am si fi bopp ah. incha allah t'inquiète pas taxaw baax a baax. incha allah t'inquiète ok dafa war a ñu reer. papa ma fàttewu tabaski bi lu mu la waxoon. maa fi moom daal maa fi loolu d'accord amul problème. affaire adduna lay lijjanti quoi. oh bàyyi jàmm. affaire adduna rek. bàyyi jàmm. ah vraiment. yow doo noppi ngay mel ni lu muy bañ a tudd. putain. tabaski bi fàttewuma ci dara li ma la waxoon lu ma la digoon lépp dinaa la ko defal. bilan beeg yëpp xam naa ko aussi dinaa la ko defal. mais li si des bàyyeetul de papa. ok d'accord loolu amul problème ah amul benn problème ah. non man xiif loolu dara ma manger quoi ndax kii damaa xiifoon mais xiif sa dafa rees. vraiment baax na bàyyi ma nekk ci kër yi ñii xam naa ne xiifuma quoi. bon dëggal si affaire yi nga ne. non ça va pas. ah bon tey dama dafa sonn am quoi ko jaar. non jaar ma fenn sax mais pas tey dama sonn quoi. ah da nga xaw a fatigué quoi. fatigué mais après nga reposé wu. oui oui t'inquiète. nga reposé wu ah. merci. tey moom fan nga dugg ci waañ bi. yow la wala kan. xam nga ne fii moom ah saa xaaral. ajaratu rek moo fi mën a jaar. su ma ko mosee dina xam kan la. jox dafal ndànk rek. mais pas da nga mos a gis kii muy toog. bañ a mën a togg. kii daal lu ko mbaa lu mën Snap ay TikTok ak Instagram yu ñàkk fayda yooyu journée bépp ci la koy passé. da see toll nag. ah baax na da see toll. ma tey de ku mer tampi. lekk na rek te baa wax bi. ah maa kii moom loolu de doom ji dañ ko yàqaay. la ma la waxoon dinaa ko def dinaa la jox xaalis bu bari nga jox ko sa yaay jàppale ko sa tabaski bi parce que feebar bi moom ñëpp la laal. waaw Paa la moom naa ci kontaan quoi. ndax sama maam nekk ba Gambia ñu yónnee ko xaalis te xam na moom ñun man sama famille yaay ñun dañoo riche te dañuy bëgg sañse. naa ci kontaan trop. man moom su ma demee bay sonn ci àll bi. ngir samay njaboot am lu leen neex moom moo tax su ngeen bëggee rek bëgg naa loolu du problème ah. du ma ne bu leet boo ko defee na yàgg nga maa teral naa di la ñaanal rek comme li ma la waxoon laa lay waxaat. yàlla mu am fay mu fay la rek. ndax yow moom man su ma la amutoon dama laa créer rek. bon appétit ah. merci beaucoup. jadi doo leer. ouf xaaral bi neexul. mais pas doo dee. merci beaucoup merci. pare merci ah. maa ngi si biir ah.